waaw asalaamaaleykum mbokk yi, rabbi israh li sadri wa yasir li amri waxal luqatan min lisani yafqahu qawli wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu imam taxawal fi imam yi nga xam ne ñoo nekk ci population commune bi Afé yépp, di leen présenté ñoom ñëpp. Sama taxawaay fii taxawaayu imam yi yépp la. Gannaaw boo luy wéyee ñu ngi nag sant comme li nga wax léegi ci ceeb bii nga xam ne mi ngi nii ma teg ci sama loxo, tam jaar ci ndimbalal monsieur le maire Seigne Cheikh Niang. Am nañ ci kontaante bu baax, am nañ ci itam mbégte, ndax monsieur le maire mi ngi nii taxaw bëgg fi yàlla indi ak léegi musul a jóg ci lu mel nii. Lépp loo xam ne luy avancé commune am la taxaw na ci bu baax di fi indi ba lii ñëw tey jii. Lii nii keroog bi mbas mi duggee tubaab bi ñoo koy wax Corona, mais ñun olof dañ koy wax mbas. Mbas mii keroog ba fi duggee avant muy def lii dafa am lu mu njëkk a def, mooy indi yi nga xam ne yi moom lañ digle ne moo koy aar: saabu, coton, sowel, madar ak ay sëll ak ay bool yu ñu koy booleet ak yenn jumtuwaay yi nga xam ne yépp saabu yi nga xam ne moom lañ wax ne mooy xaar. Moom la fi indi, indi ko fi commune bi, ooñu ñun nit ñi teew gis ko, ñu sokkoo yóbbu nag ci jàkk yi ak juma yi ak public yépp fenn fu nekk balaa nit a dugg raxasu fomp jël kii bi def ci loxoom yépp. Kon loola ngir xaar nit ñi bañ jàngoro bi agsi ci nit ñi, kon loola moo njëkkoon bi yàlla dogalee jàngoro bi tam di wéy. Xëy na sax ñun yàlla mosul nañu agsi gu fi, mais ñu ngi koy dégg ci réew mi yàlla mu fi agsi, yàlla ko yàlla génn réew mi. Comme ni ko suñu yaaf waxee léegi, bu nga xamee ne ñi daal xëy di liggéey mënatuñu liggéey lay waroon di ko joxe añ amatuñ ko, mu def pexe mi indi fi waxtaan yii ne maa ngi koy dimbale ñi nga xam ne dañoo war na xëy wuti dépassé amuñu ko, ñu dépassé ko. Kon ñu ngi ko ci gërëm, la jiitu woon di ko gërëm ci liy teew nii, di ci am contente bu baax a baax a baax. Di leen gërëm it yéen journalistes yi nga xam ne yéen a fi ñëw tey, rajo yëpp nekk fi, ngeen di seewal mbir mi ba ñu ñëpp xam ne affaire lu baax lii am na fi. Ngi leen di sant, di leen gërëm itam, di leen ñaanal yàlla, yàlla yàlla yokk seen taxawaay. Ñëw ñekk nag di ñaan mbas mi nga xam ne ñu ngi ko dégg ci réew mi, yàlla ko fi yàlla génne, yàlla ko yàlla génne ci àddina bépp, waaye yàlla ko yàlla génne Sénégal. Képp ko xam ne dalal na la, ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga wér ak jàmm. Képp ko xam ne agsi bi doon ci yow, ñu ngi lay ñaanal yàlla loolu bu ma si ci yow bi jaay Seydina Mamadou sallallahu alayhi wa sallam.